dal leen ak jàmm ami site internet suñu live tv li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañ koy rek sorti bi nga xamante ne nag kii di El Hadj Malick Ndiaye bu Pastef rek daal di nag koy wax rek ni ki tey jii moom nag la mu daal di xam ne rek mooy libération yoonu pexe nag appel mo du ñuy woote ab mobilisation bu ngan fi nga xamante ne nag moom mooy ca plateforme bi ak képp koo xamante ne rek jamono ji libération nag ñi na ci détenu politique yi nag soxal na la rawatina sénégalais yi nekk ci biir réew ak ci bitim réew ne dinañ organiser li nga xamante nag moom mooy ab concert casserole maanaam daal commencé tëggam cin bi niki samedi ñaar fukki fan ak juróom-benn ci weerum août bu 20h jotee mbir mu nu mel nag dinañu ko def ngir def biri waaye nag sàkku rek ci démocratie nag dellu ci waat ci biir réew moom nag la mu daal di xam ne rek mooy na ñëpp jóg ndax kuréel gii di yoonu pexe nag weddi tënku ci taxawaay mu xeex lépp loo xamante ne rek jamono ji nag jàmm la wante nag dina amal ay feeñu si jàmm ak salaam ngir ñu fexe mboolem ñi ñu tëj ci kaso yu politique rek ñu daal di leen bàyyi ci nu mu gën a gaawee fii ci réewum Sénégal ak ci bitim réew boobu le mbir nag jàpp nañ ko niki ñaar fukki fan ci weeru août bi ñu dëtmal nañu ànd ñun ñëpp rek def ab marche def ab mobilisation ngir démocratie nag dellu wasiwaat ci biir réew mi mbir mi nu mel nag mi ngi ko fësal niki tey jii rek yemoo ñaar fukki fan ak juróom ci weerum août 2023 coordinateur bu chemin bu libération nag moo fësal mbir mu nu mel bu ñu jógee ko foofu nag dañuy daal di wax rek ci ndigal li nga xamante ne kii di xalifa général des mourides sëñ Mountakha Bassirou Mbacké yàlla na fi yàgg lool te wér daal dina koy joxe kii di Cheikh Bara Ndiaye nag moom dakkal na xiifal bi nga xamante ne rek moom la amaloon niki tey ji rek tàmbali na lekk ak naan du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen jotaay xabaar jërë ngeen jëf ci teewlu bu leen fàttee abonné bés cloche de notification ngir amaat yeneen info